asalaamaaleykum yéen mbokk internet yi nga xamante ni yéen a baaxoo di suivre seen chaîne Lion SN tey nag ñu dikk ak yéen ci xibaar bu yees ñaari kii di MC Niass moom mi nga xamante ni mooy sëriñu Adji Sarr mu génnaat rek def ay révélation yu bees ci li nga xamante ni mooy mbir mi MC Niass nag ñu gën ko ràññee ci li nga xamante ne jotoon na ko wax ci dossier bi waaye it audio yi nga xamante ni mooy audio Adji Sarr yi nga xamante ni déteniroon na ko moom nag muy xamlewaat ne rek kii di papaay Adji Sarr moom musul jot dërëm ci li nga xamante ni moo di mbir mi comme ni ko yenn sénégalais di xalaatee waaye moom yemu ca rek daal na ciy teg nii moom papaay Adji Sarr nappkat la bu diiñ boo xamante ni moom ci li muy liggéey daal moom lay dundee yaakaarul dara ci Adji Sarr waaye xaarul dara ci moom it waaye mu defaat ci benn révélation bu surprenante di xam ne rek kii di papa Adji Sarr moom mënul entrer en contact ak doomam ndax fa mu nekk daanaka dañoo mel ni ku ko kidnappé rek moom papa Adji Sarr muy cee jot mënul wax ak moom loo tax nag dafa bëgg récupérer kii di doomam daal di koy teg ci wetam bu ko defee di ko orienté di ko wax fu muy teg tànkam ba nga xamante ne ay nit duñ ko utiliser wala boog ñu koy jël di ko def seen fonds de commerce waaye moom ba muy daaneel ay kàddoom rek daal na ci profité daal di woo ki nga xamante ne mooy le juge Maham Diallo pour mu convoqué ko bu ko defee mu daal di leeral lépp li nga xamante ni xam na ko ci mbir moom nag nee na yàkkamti na loolu gisee ak ki nga xamante ne mooy le juge Maham Diallo ndax lim ci xam bëri na lool te bëgg na ko partagé ak kii di juge bi bu ko defee Sénégal yëpp daal di édifié wu am ci lu leer a leer ci li nga xamante ni mooy dossier bii di dossier Adji Sarr. Après arrestation bu Pape Alé Niang dimanche bii passé dafa mel ni rek ki ci nar a topp moo di Pape Sané bi nga xamante ni moo nekk foofee ca Walfadjri ndax du ñu sukkandikoo ci information yi nga xamante ni Landing Diémé moo ko joxe di journaliste. nee na chroniqueur bii di Pape Sané nekk foofu ci Walfadjri dafa am rek benn oto bu ko doon topp démb ci guddi ndax oto bi nag kenn identifié wu ko waaye rek oto bi daf ko dal di topp gannaaw ba Pape Sané décidé di moom dafay dem foofee ca Casamance. moom nag ci la sentir benn oto boo xamante ni da koo topp ba autoroute. ci la Pape Sané daal di jël sortie bi nga xamante ne moo jëm foofee ca aéroport bu Blaise Diagne bi mu koy jël nag ci la ko oto bi daal di percuté ci côté droit bi ci la xam ne nag fi mu ne nii mbir mi commencé na yéeme moom nag mu changé direction automatiquement moom Pape Sané daal di jël yoonu Mbour bi ci noonee nag bi mu gaaree foofee ci Mbour ci la sentir nag ni oto bi ba tey mi ngi ci topp waaye mi ngi ci ginnaaw waaye yemu ca rek dafa am benn deuxième voiture boo xamante ni tamit ñëw na moom it di ko toppaale. gannaaw nag moom bëggul jël benn risque mu daal di wàññeekuwaat ndànk dellusiwaat fii ci Ndakaaru ngir rek bañ dara fekk ko ci moom Pape Sané mu mel ni rek d'après Landing Diémé machine bi nga xamante ni moo jàpp Pape Alé Niang mi ngi traqué kii nga xamante ni moo di Pape Sané luñ ci jublu nag moom li mu xam ne mooy Landing Diémé mooy mën naa am dañoo bëgg xam li nga xamante ni mooy source d'information yu Pape Sané wala ñu koy jéem a museler comme niñ def Pape Alé Niang bu ko defati di waxati waaye it def ko derrière les barreaux ba nga xamante ni kenn dootu ko dégg muy def ay révélation wala bokk muy joxe ay information yoo xamante ni arrangé wul ñi nga xamante ne mooy régime bi fi nekk. leneen lu yées ci xibaar yi rek mi ngi ñeel journaliste bii di Ndeye Arame Touré nekk foofu ci 2STV moom nag dafa daal di quitté télé boobu di 2STV li ko waral nag mooy dafa xam ne rek ni kii di El Hadj Ndiaye dafa am mainmise foofee ci journal bi waaye ci télévision bi ba nga xamante ni ñoom ñi fa nekk di journaliste yi amuñu liberté moom nag ci kàddu yi mu ko xamle mooy nee na El Hadj Ndiaye dafay daal di vérifier li nga xamante ne mooy fiche de sortie yi nga xamante ni moom la ñuy defee seen journal télévisé tous les jours te lépp lu ko ci arrangé wul da koy daal di dindi sànni waaye yemu ci rek ndax moom nee na El Hadj Ndiaye tamit ci émission yi nga xamante ne dañ ko fay animé moom dafay demander à ce que politiciens yi nga xamante ne ñooy ñëw ci émission yooyu ñuy fay boo fayulee nag su ko neexee mu daal ne la doo def li nga xamante ni moo di émission waaye rek yemu ci dafay tànn tamit ñi nga xamante ni ñoom ñooy bokk ci émission bi ak ñu fa dul bokk boo ko neexulee doo bokk ci émission ba doo dugg ci télé